لن موتخ يننت يا نبي صلى الله عليه وسلم لات لي موي تود اي مبير اندي لكلم تي مبير مي ابنا لي مبوبو تونت بي موي لي دا فا بوك سي رافيتو نيانغليب يننت يا نبي صلى الله عليه وسلم با دا فاي بغ نيوني موي وخال دال دي تنك لي موي وخ سي جوتاي بوبو لي با تي مو دال دي يومب سي نيوم sa ñu bëggee teewluwaat mbir yooyu nga xamante ne tuddal na leen ko gannaaw jamono loolu dafa bokk dafa mel ni wax ba yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci hadith bu wér ni ñetti mbir mu ngi nii de maa ngi ciy giiñ ci yàlla di leen ko nettali waaye tamit na ngeen ko mokkal mu njëkkee ci lim ni du wàññi alal du wàññi alal jambi saraxé bi nga xamanteni saraxé na ci hadith bi dal di yeggali génné nako at-Tirmidhi kon ki bind téré bi ci yoon bi lay dox dafa indi juroom benn ciosan ngir mu neexa japp waye lim bi fondement l'islam yi ëpp ëpp na loolu ay mbir yu am solo bi ci jitu moy ndax juroom benn ciosan yi ñu tuddu ci téré bi ndax sahaba yi ak ñi ñëw seen gannaaw diñ cee dëppoo woon tontu bi mooy waaw loolu la alquran tettale ak sunna ak waxu sahaba yi ak tamit njiitu d'islam yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw seen gannaaw kan mooy ki njëkk taalif téere di indi ci juróom benn cosaan yi tontu bi mooy amul benn téere ci téere yi nga xamante ne jiitu na ci boromam xam yi taalif ko lu dul dañ ci fekk juroom benn cosaan yi ñu nekkoon nag lu tasaaroo waaye nag ki ku njëkk dajale ci benn téere kooku mooy al imam muhammad ibn abdul wahab yàlla na ko yàlla yaram naka la ñuy tënkee naka la ñuy tënkee la nit ki di xamee juróom benn cosaan yi juróom benn fondement yi tont bi mooy da koy tënk dina ko xam dina ko tënk ci xam bi muy xam bépp cosaan bépp fondement bépp règle waaye nag mu xam tamit contraire am mooy safaanam.